wàllu baiser muy jokkoo bi ñuy wax jokkoo gémmiñ si làkk Kocc Barma bi muy loo xamante ni ñëpp xam nañ ni baax na ndax nay joxe wér ndax bari na ay xeetu infection ay feebaru sew sewaan yoo xamante ni dañ la si dimbali. dina stimuler système immunitaire maanaam dina tax sa yaram am immunité maanaam mën a mucc si yenn xeetu jàngoro yi kon loolu am solo la. dinay participer aussi si li ñuy wax équilibre cerveau muy yuur gi na tax dina dalal xel dina vraiment bari lu muy indi si wàllu woowu ndax dafa am benn ay hormones yu muy sécrété ñu koy wax ay endorphine muy hormones yi indi bànneex muy ay ferñeent ba noppi di participer si sécrétion li ñuy wax sérotonine te loolu mooy tax xel mën a dal mooy tax cerveau mën a def liggéeyam normalement kon nga xam ne lu am solo la. baiser aussi nekk na loo xamante ni mën naa ne sport la ndax dina tax visage ñu wax visage muy kanamu nit mën di fonctionner normalement ndax dafa am ay muscles yu fa nekk yoo xamante ni booy jeu boobu muscles yi dañuy déplacé wu dañuy bouger bokk na si làmmiñ bi bokk na si yeneen tuñ yi ak yeneen muscles yi nga xam dañu nekk si kanam gi nga xamante ni dañuy def ay mouvement te mouvement yi sport la kon nga xam ni lu am solo la dinay rafetal kanam aussi ndax bànneex bi muy joxe kon loolu lu mat a xam la mais nag malgré bànneex booboo yu baax yooyu muy joxe am na ay jeexital yu mën a indi ndax am na ay xeetu feebar yu mën a jur ay jàngoro bi si njëkk mooy li ñuy wax la mononucléose infectieuse muy benn xeetu infection te virus bi koy joxe ñu tudde ko le virus Epstein-Barr dina indi herpès aussi herpès muy lu ñuy herpès simple wala herpès génital bi mën na jaare si foo pour wàllaate te xam ngeen ne herpès bu la dalee bari na ay jafe-jafe yu mën a jur muy góom yu mën a génn sa yaram ak si cër yi ngay sëye te loolu di baiser dana tax mën nañ ko wàlle si fànn woowu kon loolu lu mat a xam la moo tax dañ ni bu fekkee da nga am ay lu mel ni ay gaañoo soo fekk yenn kii sa gémmiñ bala ngay baiser war nga bàyyi ba yooyu wér su ko defee xeetu micro du mën a jaar foofu pour mën a law ndax xam nga ne herpès souvent da ay fistule lay def ay lu mel ni ay putantaan sa gémmiñ wala sa tuñ te su tojee rek mën na doomu jàngoro mën na fa jaar pour wàlle kon loolu mat na xam dina indi aussi réaction allergique te it exemple bi ñu ciy joxee ñu ngi ko publié woon en 1997 benn soxna la woon boo xamante ni dafa amoon crise ba dem urgence ndax moom dafa allergique pomme maanaam yaram nangul supporté wul pomme lekkul nag pomme mais dafa jokkoo gémmiñ ak benn xaritam bu góor sa la jëlee réaction allergique boobu ba ko indi bu wax moo ko yóbbu urgence kon nga xam ni loolu lu doy waar la kon li jokkoo gémmiñ boobu di baiser baax lépp am na ay jafe-jafe yu mën a jur su ñëwee si question yi nga xam moom la ñuy indi ku njëkk ki daf ni ndax hépatite B mën nañ ko wàlle si baiser maanaam jokkoo gémmiñ boobu ndax mën na tax ñu mën si wàlle xeetu microbe boobu feebar boobu nga xam ne hépatite B la te microbe bi koy indi muy virus hépatite B bi moom lay laajte effectivement mën na am mais day fekk nag mu nekk hépatite B bu aigu bu nga xamante ne doomu jàng dafa active dafa nekk si vraiment dooleem am kàttan mooy tax mu mën a wàlle mais du hépatite yëpp ñoo mën a wàlle si baiser mais nag am na risque am na quand même bien que c'est minime ñuy profité leen fàttali nag ni hépatite B moom bien que dina wàlle si sëy dina wàlle si jokko gémmiñ boobu mais fi mu gën a gaaw wàlle dëgg mooy si deret daal moom laa xam ne du ko baale moom parce que maa ngi fàttaliku sa benn xaritu docteur boo xamante ne noonu la ko dalee ndax dafa piqûre ki am hépatite B bu ko piqûre mën a affaire bi la ci laal ko jam ko seringue bi quelques mois après mu def test mu positif te amu koon avant nga xam ni risque moom si deret dafa xaw a élevé kon loolu jar na xam ñaareel question bi est-ce que am na beneen feebar à part yi ma cité yeneen feebar yoo xamante ni baiser bi mën na ko indi à part yi mu xam moom muy herpès boobu mononucléase bi wala hépatite bi effectivement muy grippe dinay wàll si baiser
ndax virus bi indi grippe dafa xaw a gaaw si wàlle dafa virulent ba nga xam ne soo jokkoo gémme rek saa si dafay daal di jaaree foofu dugg si yaramu nit ki